yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar mu mel ni rek lu doy waar daal di xew nag ca kaso bu Tambacounda moo di rek kile di Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp moom Bougane Gueye nag jamono ji nag mu nekk rek en danger ci ñàkk lekk goo xam ne rek ma ngi koy daal di amal ca kaso boobee moom Bougane Gueye jamono ji nag mu mel ni ñi nga xam ne ñoo koy servir waaye itam ñoo koy aar jamono ji nag mu mel ni dafa wóolu rek la nga xam ne moom lañ koy daal di jox mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji nag mu nekk ci perte de poids bu metti moom Bougane Gueye Dany jamono ji nag ñenn ci ay waa këram nag ñu ràññee ci ku ci mel ni yaayam demoon na fa seeti ko moom Bougane Gueye foofee ca kaso ba waaye nag ba mu fa jógee ma ngay wax ne rek doomam jile di Bougane Gueye nag anam ba nga xam ne fa la nekk ca kaso boobee neexul benn yoon ba tax na moom daal dinay wax ba jooy moom yaayam jile di wax rek ne ki la di Bougane daal anam ga nga xam ne noonu la ko fekk daal dalul xel benn yoon ci ñàkk a lekk perte de poids kenn xàmmeetu ko moom Bougane jamono ji nag mu nekk nag mbir mu doy waar mu di rek Bougane Gueye Dany ñàkk lekk goo xam daal na koy amal ginnaaw ba nga xamee ne rek ñàkk naa respecté règlement yi nga xam ne police daal na koy teg ban teg ko loxo ca diwaanu Tamba war koo àttee le 30 octobre bi nga xam ne moom lañu daal di dëgmal ñu wax ci leneen mu di campagne yi nga xam ne daal dinay door jamono ji réaction Sénégal yi daal la ñu gis rek moo di kile di Ousmane Sonko mi nga xam ne daal mooy njiital foofee di Pastef nag la ñuy ñaan rek moo di ñu daal di wote ñu daal di àndandoo rek mobilisé wu massif maanaam daal di wote rek jamono ji amal ay campagne yu am solo ci réew mi mel ni rek ni kii léegi rek campagne yi dana daal di door mu doon nag loo xam ne mbégte la def Sénégal yi ak bànneex jamono ji nag coalition Pastef face nag intercoalition sàmm sa kàddu ak ñi nga xam ne ñoo di waa PDS jamono ji nag ñu fas yéene xañ Pastef majorité foofee ci Assemblée nationale jamono ji nag mu nekk mbir mu doy waar waaye nag ñi nga xaarandi rek li nga xam ne rek mooy li nga xam ne moo di yile campagne nag war a door ni ki minuit nag ci sunu réew mi di réewum Sénégal jamono ji ñu wax ci keneen mu di Cheikhouna Keita mi nga xam ne rek ñëpp daal lañ koy ràññee ci réew mi di Sénégal moom nag ginnaaw bi nga xamee ne rek ñi la di waa DIC daal nañ koy tegoon loxo ñoom policiers yi nag jamono ji moom nag ni ki tey ji rek ci xibaar bi nga xam ne daal nañ koy jot mooy rek daal nañ koy bàyyi mu daal di ñibbi ca këram moom mii di Cheikhouna Keita ginnaaw rek bi ñu koy toppee moom nag jamono ji nag dal nañ koy bàyyi ginnaaw rek loo xam ne doon nañ ko toppee moom Cheikhouna Keita mu mel ni rek loolee gisuñu ko jamono ji nag daal nañ koy bàyyi mu libre ñi ngi leen di ñaan ngeen di abonné ngir di am suñu info saa su nekk